ñëw dama koy filmé moo tax mbokk yi xalifa baa ngi noonu si oto bi xalifa baa ngi nii Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Al Khalifa yaakaar naa ne bàyyi na ko police delto gannaaw taalibe yi tasaare kaamil bi si buntu police daara yëpp dagg daara Kaolack yëpp dagg imaam yi ñëw ulamaaw yi ñëpp a ñëw dagg mbokk yi leen ko waxee woon rek dama ne xalifa yi war nañu xoolal seen bopp ñoom ñëpp àndandoo nekk benn diine ji Touba li mi Touba Ñaseen Medina Thiénaba Laayeen ñoom ñëpp nañ àndandoo sëriñ si ne àndandoo nekk benn wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu loolu la alxuraan waxoon te diine yonent yàlla Muhammad waxoon na buy ñëw day tumuranke waaye buy dem day tumuranke addinu bada gariban waaye fa sekuna gariban aw kama xaal kon yaakaar naa ne le xalifa bi mi ngi nii di ñibbi oto baa ngi nii di ñibbi kii ngeen taal baa ngi nii jiitu di zikar la ilaha illallah muhammad rasulullah xalif xalifa bi nee na julli rek xalifa bi nee na julli rek xalifa bi nee na kenn te jumaa ji mbokk yi bàyyi moo ko feeñu ne ko nit te jumaa yi te ñoom laa bëgg a wax ñoom su fekkee ne ñun jànkar tubaab bi dañoo gëm seen kilifa yi ñun ñu gëm suñu kilifa te ñun suñu kilifa kenn la mooy subhanahu wa taala li ñu sant lii la ñuy def ndax nit ki amul lu dul jaamu yàlla boo dee Omar li ñu lay njëkk a laaj fuy sa luy sa kuy sa yooyu dafa mat a bàyyi xel yow mënoo ñëw ci nit ne ko maanaam julli organisé wul mu julli organisé wu nga ne ko tëjal ci jumaa neen seeraat seen bopp damaa yaakaar ne nag mbir su fekkee ne yàlla dafa namm ci ñoom ak jeexital dafay am ay signes yu am ndax am na président bi fi nekkoon Ablaye Wade nekkatu fi dafi jógee Abdou Diouf yéen daal diine ngeen diine waaw jumaa ji ñun jumaa ji ne ibbeeku waaw jumaa ñun kenn joxoon suñu cëggal guy dana ibbeeku ci nii waa sëriñ bi nee na kenn te jumaa ji sëriñ bi nee na ana bi ñëw sax dañuy julli sëriñ bi nee na waxtu yëpp dañ koy julli Baye Cheikh xoolal lii nga am tey xoolal lii nga am tey Baye Cheikh lii ñëpp a dagg xoolal lii ñëpp a dagg lii rek la waaw nit ñi diine leen gëm moo leen ñor diine lañ gëm ñëpp a ngi sa gannaaw xam nañ ne lii yàlla la ko jox wallahi yàlla ilaha allahu akbar mbokk internet yi ñu seetaan jërë ngeen jëf ñu ngi nuyu mbokk yi seetaan yëpp te di leen ziyaarawaat si di leen ndokkeel di leen masaw ndax seetaan bi jënd crédit di ko seetaan dëdd fu métti waaye maa ngi ñaan rek nañu partagé vidéo yi ni ma ko waxee woon rek vidéo yi nañ ko partagé bu ne kenn jaxase ak ñooy koy bi déggoog ñoom xam nooy doxale waaw léegi vraiment mu doon loo xam ne ñëpp dagg nañ imaam yi daalibe yi am di jàmm yi maanaam Kaolack ñëpp a dagg borom jakarta yi sax dañu jël seen jakarta xoolee ma lii rek ni mu dawee yaram maam ñii diine rek mën a tax a jóg ñii ndax xalifa bi joxu si kenn benn dërëm waaye diine mën a ñor ndax juma néegam yàlla la te yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam waxoon na ne ñaar yii nañ ko bàyyi xel bi ma gën a bëgg si kaw suuf ak bi ma gën a bañ si kaw suuf mu ne jàkka ak juma laa gën a bëgg si kaw suuf waaye place marché ak place lamb yi caaxaan yi moom laa gën a bañ si kaw suuf pourquoi ñuy ubbi marché yàlla di ubbi li yàlla di tëj li yàlla gën a bëgg ah feebar bi Seydina Omar feebar bi kenn weddiwul ne waaye sëriñ si bala ngaa ragal feebar da ngay ragal yàlla bare dafa ndànk ba ñu gis Zamzam lan leen waxoon biñ namee toog di xaar dee dañ leen duñ toog di Abdou Moutalib sama juumut Abdou Moutalib waaw moo na leen man du ma toog di gas fii sama bàmmeel di fi xaar dee damay dox ba dee fekk ma fa waaw léegi feebar am na ndax da nga tëju sa kër di fa jëlee ba dee fekk la fa penc moom mooy am maanaam am réew dañ koy waxtaane ci penc kilifa yi dañoo nangu loo xamante bañ koy nangu damaa yaakaar ne dañ koo dese càmbar tëj leen rek ñu tëj te li ma seetlu woon Omar lu mel nii bu amee da ngaa war a ñëw dox sa dàll dox ñëw ci kilifa yi waxtaan ak ñoom ñoom it ñu wax ak seen i ñoñ ndax ni ku nekk am nga sa gannaaw tey li ma gën a métti mooy feebar bii pour ñu ragaloo ko nit ñi xam nga lañ la njëkk signalé am na imam bu ko am waaw te buñ ne imam rek imam mooy ki gindi nit ñi ñu ne waat am na daar yu ko am kon loolu mooy ñi yaakaaroon ci diine feebar bi jiñ leen ko kon yëf na neex naa rek le Omar loolu dafa garaaw ci mim réew neen waxtaana am na loo xamante ni bu la ko dara jaral loo riis bisa da ngay dee àddina jaru ko amuj gu rafet moo gën dafa ñëw ba pare amuj gu rafet daal dara gën ko Omar maa ngi lay xamal benn affaire ñun duñ dara waaye gis nga xadara bii waaye dafa am baatin xadara bu leer la baatin fi nekk baatin moo fi nekk Abdoulaye fi mu tëdd fu nekk jugu fa de jugu fa yii al ghaibul hadir la arab wax dëgg la moom nekku fi ci waahir waaye ci fi xaqiqa dëgg mu ngi fi rijaalun fil hayati lahum mamaatun bima sabaru wa aysumul manaaya loolu moom leer na nañu lu ne fan kenn du ko jeex mbokk yi gis ngeen ñii jakarta yi ñëpp a tagg ñëpp Kaolack daal tey kenn du si Kaolack tey kenn du si
Kaolack ba Kaolack daj tey daal kenn desu fi ñëpp génn ñëpp génn diine rek la yow diine rek moo ñu diine rek waaw diine rek mbokk yi di leen waxaat rek nañ gën a fonk jaamu yàlla ku jaamul yàlla jamono yu perte loo am lu mu bëri da ngay dee doo ko yóbbaale waaye diine moom da nga ko yóbbaale sa biir bàmmeel boo njëkkee dugg luñ lay laaj mooy kan mooy sa borom fan mooy sa xibra kan mooy sa yonantu waaw lan mooy sa diine waaw gaay daal biñ tasaaree kaamil daal bi taalibe tasaaree kaamil day continuer de waaw day continuer day wut ay politique day continuer day continuer maa la ko wax mu nekk ndax am réew boo ci nekk gisoo sa bopp bàyyiwuñ la li nga moom ñu bàyyee la ko li nga war a def mayuñ la ci jàmm tey damay wax ne feebar bi ba mu xewee yow Omar xoolal situation bi ñu réglé Sénégal 4-4 bi mu fi nekk di lëmbee réew mi ndax jëloo ne matuwaay yooyu ndeysaan alaaji dafa am loo xamante dafa ñaaw Amadou waaw 4-4 bi lëmbee réew mi 4-4 bi mu fi nekk di lëmbee réew mi di toj kër yi te si ñoom la yaa ngi may dégg yàllaa xam xaw ma mais bi mu fi nekk toj réew mi kenn waxu ci dëgg la feebar bi ñun ñu wàccee mboolem force de l'ordre yi ci réew mi waaw wallaay man li ma gën a métti démb ñu naan waaw seen naafile bi mu ngi ci biir couvre-feu bi kuñ ci jàpp rek ñun nañu jàpp ci diine waaw diine man jar na ko toroxal ci diine waaw ñun diine leen am diine kuñ si toroxal jar na ko kuñ si xañ kuñ si ray jar na ko nag sëriñ nag sëriñ bu woowaa moom da nga maam shahid waaw da nga shahid kuñ si gaañ da nga shahid rek waaw réew mi ñun xëccewuñ xaalis xëccewuñ dara nañu bàyyi suñu ngëm-ngëm waaw diine moom leen am ndax penc mii ñoom defuñ fi tus waaye nag ñun gëmuñ leen man de wax dëgg yàlla fii may waxee ak yow sëriñ bi man ki ñu gënoon a bëgg Macky Sall ci laa bokk te bu ma ko bëgg Ala Ibrahima ma tax waaye tey jii may wax ak yow bu yeboon am ñu ma naan ma sëñ bi sa wax ji ñaaw na waaye tey jii may wax ak yow même lu tey waaw même lu tey man Macky damaa raxu si ay mbiram leer na ndax yoru sama cëggal guy dëgg la dafa am loo dafa ñaaw nit ki boo ko joxut bàyyee ko lim moom bàyyee ko lim am nga seetaan ko waaye lii ay am na ñii am na naam man dafa am loo xam ne dafa am àll bi yëpp lekk duñ ko def nekk ci réew mi sonnal ko waxuma dara te yow jàmm sax mënuñ la ko la jël ay kii naan suñu kilifa moo nañu nangam ak nangam ñun suñu kilifa mu ngi nii xalifa bàyyi ni moo suñu kilifa ñu ngi si gannaawam ku ko laal dang ñu laal waaw diñ ko tëj waaw xalifa bi da nga leen wax dafa leer duñ ko tëj tey duñ ko tëj ëllëg waaw xalifa bi neen jumaa duñ ko tëj duñ ko aju bu ñëw dañuy julli maa ngi fay xaar ba force d'ordre ñëw fa ba xam waaw kon loolu leer na waaw xalifa bi dégg nga li wax mu ne jumaa ji kenn du ko tëj xalifa bi si boppam lamiñam moo ko wax commissaire ne ko jumaa ji duñ ko tëj kon loolu leer na waaw sëñ Mountakha barki démb loolu la def sëñ Mountakha Mbacké dana nañ génn ubbi jumaa yi waaw moom tax loolu la wax dana nañ génn ubbi jumaa yi ma ne nag kilifa di xalifa yi yëpp xam ne seen maam li leen bàyyee état mun leen kaa jox seen maam bàyyi neen loo xam ne benn taalibe rek koo woon ne ko jox ma nanga moo ni la ko waaw yow xalifa yëpp ñoom dañuy bay li ñuy bay rek munuñ kaa jeexal li ñuy bay xalifa bii li muy bay rek munu kaa jeexal waxuma laa nag ak leneen ku nekk sa ngor ngay am waaw nañu gën a góorgóorlu si diina ji diina yàlla la de yàlla moom diina ji de diina ji yàlla moo ko moom Macky Sall ku fi bëgg rek Ala Ibrahima tax waaw Ala Ibrahima tax waaw waaye gis nga man waxuma dara waaye ñi fi samb sax ñoo gën a wal waaw sama xol dafa jeex waaw bu tollee fee man daf may rek ma daal di ubbi génn wàcc daw comme def na ma daan def waaw man ma dugg yëg si vélo bee ndax borom téere yi daal il faut ma am lu ma ko laaj kii tey kaamil bi daal foog ma am lu ma ko laaj waaw fere na may ma raam nag voilà mbokk yi bu leen toxalu maa ngi ñëw defal leen en direct boo xam laa fay doon mbokk yi borom téere yi daal foog ma laaj leen lu tax ñu téye téere yi dañuy fen képp ku ne wax corona bi am na fi da ngay fen corona bi amul waaw ngeen gis ko noonu waaw sëriñ bi waaw sëriñ bi yow sa téere yi bëri na lan la li téere nit ku nekk ngàndaayam am nga policier yi am nga policier ay rekoroma seen mooy seen ngàndaay ñun alxuraan mooy suñu ngàndaay mooy suñu ngàndaay tey ndam la rek gis nga l'islam weeru koor la taxawoon moo tax weeru koor moo doon xare ba nga xare ba dar moo taxoon tey ji faw lii am dëgg la damay film
nga xalifa baa ngi noonu si oto doomam xalifa bi si oto doomam la yëg oto doomam la yëg noonu xalifa bi mi ngi yëg si oto doomam noonu la yëg oto doomam oto Mawlaay Idriss Niass l'islam waa téere moom pour lan la waa sa waa ji téere moom pour lan la téere pour lan la ah alquran masha Allah waaw yaakaar naa ñëpp génn ñëpp dagg nañ waaw xalifa baa ngi noonu si oto doomam la yëg noonu tey nga gisee Jakarta yi ñëpp génn ñëpp ah gars yi dañoo sonn nag dañoo sonn de dañoo sonn amul lu lekk amul lu naan dañoo sonn si Macky Sall. waaw dañoo sonn réew mi sonn nañ trop dañoo sonn léegi sonn nañ dañoo bëgg a julli léegi. amuñ lu lekk réew mi billaay ñi ñëpp yaakaar lu maam ay taxe ndeysaan lii lañu am ku nekk la nga am rek moom ngay liggéey taxe lañu am ku nekk bul ko xeebal lam yor jàpp ko nag jàpp ko di ko tëj di ko bundu xatal loolu jaru ko àddina jaru ko nañuy rafetal di nuyu Mamadou Makhtar Sarr correspondant ca Touba Mbacké Mamadou Makhtar Sarr maa ngi lay nuyu Mamadou Makhtar Sarr maa ngi lay nuyu bu baax a baax waaye sa élément ñëw na sa élément bi nga xam ne sa élément mooy nga xam ne mooy alxaaji mooy maam Alassane Ba sa élément Alassane Ba Kaolack ñëw na tey rajo yi nekk Kaolack télévision site internet yi yëpp a ñëw ñëpp a tàgg jawrin loo gisee mbir mi waay doy waar papa ndaxte yàlla ne ko ma ñëpp taxaare islam diinan te lii ma gis daane islam la waaw te islam du daanu mësuta daanu ca kaw ca kanam lay dem lii nag moom kontaan ci la ñu def ndaxte yàlla moonu moom yàlla moonu moom ku war a tawat da ngay tawat ku war a tawat doo tawat ku war a dee da ngay dee ku war a dee da ngay dee dëgg la ku war a dee doo dee yàlla moom dee moo ko yor ci loxoom waaw kon ñu ngi gërëm